Ahmed ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaxa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. lan moo tax du ngeen dundale fi sabilillah mbooleem loo am ci àddina lu mu rëy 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 la nga ca defut ci yoon yàlla da koy jëlaat li ma ko joxoon lépp danaa ko doon naat jël ko ci moom mu ñëw moom kot wa narisuhu maa yaqulu wa yatina farda kon kuy dem ca armeel ya ñu lay robi ngay bàyyi kër yi ngay bàyyi oto yi bien yëpp fi nga koy bàyyi uy ji yàlla yow kot yàlla na nag alal jooje nga xamoon ca lala ca waroon sa diggante yàlla nga def ko ca bàyyi fi ay daara ay nit di ca jàng alxuraan di mokkal bàyyi fi ay teen yoo bën ay nit di ca jariñoo ndox ma loola di la jariñ ak sadaqa jaariya